asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ fi amoon benn laaj kii da doon laaj lan mooy dindi umu laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadi lii dindi umu nag mag ñi bari na loo xam ne ñu ngi ko ci daan jëfandikoo lu ci mel ni xorom polle lu mel ni xobu laurier lu mel ni laaj bari na nuñ ko mën a jëfandikoo loo xam ne day dindi umu fasaasi ak nag anam bu mu mën a doore ndax umu li koy indi dafa bari rab dana ko indi cat dana ko indi nit ki catu boppam it dana ko indi liggéey dana ko def liggéey bi nga xam ne nag dafa nit ki boobee mooy bi nga xam ni kànnaar lay doon wala li nga xam ne dañuy jël dàllam daaj ko wala li nga xam ne dañuy jël ay mbiram ñu def ko ci xabru muy bàmmeel loolee bokk na ci liggéey yi nga xam ni rapidement vite fait si saasi lay tëj nit ki ay mbiram muy dellu ginnaaw rek ay mbiram umu lu mu dugg du sotti koo xam ne da daan am bay maye moom mujj gi day am problème wu lekk lu mu dugal ci gémmiñ xam nga loolu mooy umu dëgg li ma ndaw si waxoon damay dem bay am ay boru location waxuma la dara waaye boru lekk sax dama koy amee leb boo xam ne dama koo leb ma ne ko téel yaa mag kii mu waaw 120 doy na macha allah xaw ma lan de waaye di nga dund di nga am jàmm tey yàlla dana fay lu bëree bëri bu fekkee nag nit ki nga xam ne tey du jullit wala mënul bind alxuraan wala biri di kii wuutal sa xorom polle dangaa umu ba mënoo am dara xanaa juróomi dërëm mën nga koo am jëndal xorom polle juróomi dërëm jëlal xorom polle bi nga tëccal ko nga dëbb ko wala boo ko mënut a dëbb lépp nga daal di jël xorom polle bi def ko ci ndox mu tàng wala nga def ko ci ndox baxal ba mu bax nga sangoo ko boo ci paree nga tànn nga jëlaat xorom polle yëpp nga tëccal ko suuroo ko dégg nga bu fekkee nag mën nga caa am ñaari mbuus nga jënd ñaari mbuus yu juróom benn bi nga suuroo ko benn bi ma suur mooy nga def ko ci taal bi nga suuroo ko bu mënoon am musaka ak jaaw yi waaye ñaar yooyu bu fekkee dangaa umu ba mënoo ko uti nga yem ci xorom polle bi noonu parce que nga suuroo benn bi nga sangoo ko incha allahu taala du def diir bu gàtt yàlla indil la xéewal goo xam ne dana la yëg du ma ne si jour bi de waaye li ci ëpp nag si jour bi kase nga commencé gis xéewal waaye bu gënee bari du def ñetti fan waaw boo ko defee tey boo xëyee suba incha allahu taala dal ci xéewal goo xam ne yàlla dana dogal dana la yéem wala nga def ko ci saa si léegi ñu woo la jox la xéewal gu la yéem loolu mooy umu gi nga xam ni sa làmmiñ a ko def dégg nga wala sa làmmiñu morom bu fekkee nag nit ki nga xam ne nag dafa ba tey làmmiñu moromam boobaa day ut juróom-ñaari xobu laurier ak ngëpp xorom mu boolee ko baxal ko di ko sangoo si suba gi la koy sangoo mu sangoo ko ak guddi gi bu fekkee guddi gi la tombé ci vidéo bi na ko def si saa si mu sangoo ko ci guddi gi bu xëyee suba mu sangoo ko bu munul bu teelul yeewu ci mu yeew heure bi mu yeew rek baax na bañu duus bañu fenn balaa ngaa sangu nag da ngay galax ndiku yàbbiwaat ko ci sangat gi dégg nga daal di gëmm sa benn bët ëf ko ëf ndox mi gëmmaat sa beneen bët ëf ndox mi daal di gëmm sa ñaari bët yëpp ëf si ndox mi mooy da ngay gëmm def nii ëf daal di def nii dégg nga fekk galax ndiku nga ba yàbb ci ndox mi su ko defee nga sottee ko ndox moomu loolee dana dindi cat boo xam ne bët a ko def sa bët wala sa bëtu morom bu fekkee nag laaj bi moom dama koo joxe woon waaye dama koy dolli waat ci nit ñëpp wuta juróom-ñaari laaj bu nekk nga jam ci pusa ba mu fël nga boole ko xorom xooj mu fanaan boo xëyee suba nga sangoo ndox mi jëla pusa yi nga def ko ci paxu duus mbaa nga sànni ko géej laaj yi sànni ko mbali acca jeex na balaa ngoon ñu jox la xaalis bu la jaaxee bu fekkee nit rek moo doon bloqué say mbir waaye léegi ma joxaat leen bu dàq fuuf li koy sangoo léegi am xaalis léegi la macha allah dangaa umu ba mënoo am dara mbiri ne tekk loolu laal du dox ba noppi problème yi di xëy di gën a mel ni dañ koy yokk jëlal sungufu fuuf booleel la xorom wala sangoo léegi toog laata ngaa wow ñu jox la xaalis macha allah am na solo koo koy fuuf dégg nga sungufu fuuf da ngay dem marché caare wala marché boo dem rek baax na ñaar fukk lay jar wala ñeent fukk incha allah ku koy sangoo di nga gis ak ubbeeku goo xam ne dana la yéem ci ki nga xam ne dafa umu laa wax wala ki nga xam ne dafa yor tur yàlla bu tur bi tëj ko waaw dégg su ko defee loolee daf koy génne ndax tur yàlla ku koy wérde te doo génnee sarax mooy waral mu lay tëj bu gaaw dégg waaw wala ku koy wérde di ci ut dara bokkul ak ki koy wérde ngir jaamu yàlla kay wérde ngir ut ci ubbeeku ba noppi génneewul sarax
ndax tur boo ko nduruwul rek mu wàcc la fa. dëgg la waaw boo naan yaa razaaxu yaa razaaxu yaa razaaxu yaa xam nii yaa xam nii yaa xam nii dégg nga yaa waxaabu yaa waxaabu yaa waxaabu te nduruwoo ci benn ci tur yooyu yaa ngi naan yaa waxaabu waaye yow nit mënul fexe ba nga jox dégg nga kon yow bul xalaata laaj ndax joxe demul dafa wuti dégg nga mën ngay gis ko naan yaa waxaabu génn nit laaj wax ko soxla mu mën koo faj lànk te loxom léegi noonu nooy ubbee ko moonte nga julli ba pare def yaa waxaabu 14 kase loolee dana dimbali nit ba du tëju ba ilaa mamaati day joxe rek dégg nga te lu baax a baax a baax a baax a baax macha allah wata li ubbi dafa bari dégg nga bu fekkee tey jii nii nit ki tey yàlla dafa dogal ay mbiram dellu ginnaaw commencé see am ay mbiram commencé di tënku ay mbiram commencé képp ku muy jëflanteeg di ci gis loo xam ne da koy naqari mag ñi liñ daan def laay digale waat dem leen ci alam nashra dem leen ci alam nashra juróom-ñaari yoon nga koy bind sangoo ko juróom-ñaari fan ubbeeku moo ci gën a gaaw lépp dégg nga waxuma nag bind moo xam ni parax parax na araf yëpp xool te it ki lay bindalit na nga ko xam na nga ko xool fekkee nag nit ñi nga xam ne tey dañuy bind lu façon bu ne waaye seeni mbir loolu dafa am si nit nit ñoo xam dañuy bind loolu soo weer waaye dama koy wax demul loo xalaat rek bind daal pare ko léegi dafa lay jox lu yomb demal wut dimbali golañ mbaa xam nga ni garab yëpp seen dayo ak seen daraja bu nawet jubee comme nii te nawet sangat gii may wax daf cee baax di ñu yëkk seen daraja ñu dénk ko golañ dégg nga bu amee sungufu dimbali sungufu golañ mu wut sungufu looro boole yi xooj ko di ko sango incha allahu taala dina gis ubbeeku gu gaaw beneen it composition sungufu mango sungufu timin ak sungufu sump nga jël yooyu nga boole ko incha allahu taala moom it composition bu gaaw la ci ubbi nit moom sax boo ko mënoon benn bu nekk da ngay def njaqam looro kii timin da ngay wut reeni wut sunguf si teg nee sànni ci ab jaarub xaalis kii mango bi nga wut reeni ut xas mi ut xob ya sànni ci jaarub xaalis sangoo sump ga reen ya xob ya te xobu sump sax di ko sangoo di dindi umu waaw dama ko fee waxoon ma ne sump ku keram di dal tekki du la yomb waaye gis nga sump xobam yooyu ku ñuy dal ku ciy sang ñàkk du la yomb macha allah te nga dugg gis nga sungufu sump reenu sump ku koy sangoo doo dugg bërëm ñu lay xeeb te da nga saf nit ñi lool am na solo mu neex leen ak mu naqari leen waaw surtout nag yàlla boo ñëw nag ci àll bi ba fekk sump boo xam ne dafa sax sumpuy ndaw yu wër ko waaw joggil sumpuy ndaw yi ndànk ba doo gaañ benn sump nga dem ba ci kilifa gi dégg nga daal di sëgg si reen bi nga ne ko bisimilahi naam ñas ak garab gu am dëj la kon ñas sa sant nga dagg ci reen yi la nga soxla nga agsi utal 21 bekk suukar mbaa 19 bekk suukar nga boole ko moom nga ciy sangu sa pata ay amin juróom-ñaari fan da nga gis ubbiku gu la yéem de waaw ko koy sump waaw dégg nga tey sump it boo amee sunguf sax sungufu reen ba nga jëri ko ba mu fuur fekk jël nga sunguf si nga def ko ci ndab bi ngay sangoo nga jëri ko ba mu fuur nga sangu ci nga xool ubbeeku rek am na solo dem damay waxtaan ak kilifa ñuy waxtaan ba dugg ci garab gu am solo garab gu gaaw ci ubbi nit garab gu mën a yokk nit muy ndinaat ñaan ko fuy faya ma daali ko ci wax ba noppi ma ne ko sëñ Mouhidine Samba Diallo moo tax ma gën cee bàyyi xel ndax loolu xamoon naa ko ci ndinaat lu bari ci lu muy ubbi waaye ba mu ci waxee rek la ma ci delluwaat parce que mag ñi dañoo baax te dañoo xam ni garab yi di dundee kon ndinaat tey képp ku sunu borom dogal nga koy sangoo bésu àjjuma di nga bëgg a ñàkk mu tëla wut ci lu yam rek nga jàmb ba mu saf sàpp nga bàyyi ba bëccëgu àjjuma nga sangoo ko buñ demee julli ji jumaa ji ba tourné ba ñibbisi nga sangoo ko ci tàng-tàng bi noonu incha allahu taala da nga ubbeeku bu fekkee waxtu woowu dalay fekk bërëb booy liggéey bàyyil bay xëy nga def ko waaye kenn du ko sangoo guddi bëccëg lañ koy sangoo kenn du ko sangoo guddi àjjuma bëccëgu àjjuma lañ koy sangoo loolu ku koy def incha allahu taala di nga gis ubbiku ak dindiku bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw dégg nga
xollit ci ñam nga wut 21 ñam yu ñuy lekk seeni xollit pomme utal ma xollitam orange utal ma xollitam mango utal ma xollitam carotte utal ma xollitam ñambi utal ma xollitam pombiteer utal ma xollitam orange utal ma xollitam soble utal ma xollitam laaj utal ma xollitam dégg nga yi nga xam ne tey dañ leen di lekk madd utal ma xollitam tol utal ma xollitam buy utal ma xollitam li nga xam ne dañ leen di lekk nga ut yooyu yëpp seen xollit waxuma seen i doom nga jël loolu xooj ko juróom-ñaari fan sangoo ko ñetti fan képp nga xool umu dëgg képp rek la def na def loolu mu xool macha allah xool at moomu munu ci munu ne macha allah yàlla na yàlla barke jërëjëf mucc ak jërëjëf sëñ bi waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum umu di leen fàttuwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon